xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb kenn dootu leen ko présenté Kirikou borom yëmbal borom buun dimanche bi kenn bële ñu génn gis ngeen ko mu jógee ci combat moom solo diggante nag Baba Jaxal suñu borom defal ko ci ndam tey nag ñu def déplacé wu ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom mu sol ay verre ndax dégg naa dafa jël ay coups yu mel ni mbartu gerte moo tax nangul si bi verre Kirikou yàq na sama présentation Kirikou ñu baala nga ndéem mbokk àdduna da ngaa teel si bi verre yi ci loo nekk. waaw maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla ji di yonent bi sant sama ñaari waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba di leen nuyu bu baax di bëgg ñëpp ñu ñaan Sénégal yàlla na fi jaamu yàgg Sénégal yàlla na fi jaamu yàgg ñu caabu féete ginnaaw caabu féete nag caabu ñu tëj si loolu hôpital suñu borom foog léegi ñu caabu féete ginnaaw ñu gën àdduna suñu borom xaaree àjjana waaw maa leen nuyu bu baax di kontaan si teew fii nii bëggee gaa yëpp bëggee ma fi invité yëpp loolu nuyu bu baax a baax di kontaan si yow waaw loolu laay nuyu mooy leeral rek. waaw leeral rek. kanam gi daal dara néew ci. waaw ma gaaw moom dañoo gaaw moom. ndeysaan. mais jóge nga ci bis bu rëy boobu ba léegi waa dëkk bi di savouré victoire bi ginnaaw préparation combat bi nga jóge arène nationale am ndam di nga ñëw sa dëkk ak sa koñ naka la demee. waaw sama dëkk sama koñ neex rek waaw ak kontaan tamit ak kontaan ba may dem ñëpp dañoo génn ànd ak man suñu nit moom ñëpp ànd ak man dem stade ñibbi si bi tamit ma ñëw fekkaat fi tamit c'est la même chose. waaw di kontaan rek kontaan si mbokk yëpp kontaan si dëkkandoo yi tamit kontaan si képp kuy bëggee Kirikou waaw képp ku may bëggee rek di ma saboo rek di ma tiitoo rek maa lay kontaan si yow bu baax waaw di la nuyu bu baax a baax di la bëggee waaw di jégaluwaat si waaw si coono bi tamit waaw maa ngi jégaluwaat ñëpp si coono di wax ñëpp maa si coono quoi. sa combat ak Baba Jaxal Kirikou arbitre sifflé na dañoo bëgg nga décortiquer ko def ci analyse ba keroog site bi ni muy amee parce que indi nga loo xamante ni ñu bëri ko xaaruñu woon ko ci yow muy bagarre bu métti sa diggante ak sa adversaire ñëwal ñu ci combat bi. waaw lamb ji waaw abi dafa sifflé dafa sifflé ma tàllal loxo dox si kawam quoi waaw dox si kawam moom daa yaakaar moom dafa yaakaaroon ni quoi man moom ay bu ne piib si tànk laa jëm quoi waaw abi loolu la yaakaar abi bu ne piib si tànk bi laa jëm waaw mais dama koy nax quoi may wàcc suuf mel ni kuy jël damay sukk mel ni kuy jël dóor góos sukk mel ni kuy jël dóor góos waaw loolu laa jàppee combat ba lamb ji jeex nag waaw bëri laa indi woon nag mais xam naa ne kaa coché ne ko bu mu la jàpp quoi waaw moo tax nangu ma jàpp fenn. mais lan nga si jublu boo sukkee mel ni kuy jël dóor suuf dafay tax garde bi ci kaw daal di wàcc ba nga mën a am accès ci kanam. waaw ndax moom xelam bi yëpp day nekk si jël waaw moom nee na ma loolu préparé sax waaw xelam bi yëpp day nekk si jël quoi waaw léegi nit moom buy bàyyi xel tànk yi waaw jéemal nekk si kaw gi rek. waaw loolu laa bëree woon waaw si biir bëre bi ñu daw jàppante waaw non doon bëre nag waaw dañoo bëre jàpp dañoo xeex moom wax dëgg yàlla amul fenn foo xam ne taxaw nañ fa taxaw bu yàggu waaw dañoo xeex ma dem ardo ñëwaat ñu xeexaat ñu maa moom yëpp ànd dem ardo ñu ñëw mi-temps nag waaw ba demee mi-temps ba ñëw laa xam ne lamb su ma ñëwee day jeex quoi ndax lu ma ko indil xeex bi bagage bi arrangé woo quoi waaw si laa nag xaama jaxase ko rek waaw su ma ko jaxasee xam naa yàgg daf may combat ndax waxoon naa ko. mais gis nañ bi ngeen jàppantee mu taxaw nga calculé moom moo indi action bi parce que jàpp na ci loxo gauche ñu gis muy créé manuel foofu mën ngeen ci ñëwal parce que est-ce que jàpp na wala jàppul est-ce que manuel bi mu doon def noonu yaa ngi ko doon bàyyi xel wala action bi da laa bettoon da nga jékki-jékki rek gis action bi. non foofu moom jàppul la waaw jàppul waaw non jàppul tamit man tamit maa ngi mel ni ku lu tee xaw a tee loos bi quoi waaw dama bàyyi muy sigi noonu rek ci la dóor génne loxo bi di dóor nii waaw voilà muy génne loxo bi di dóor di tournaat maa si noxoy ko foofu quoi daa jël ko quoi daa jël ay coup ma dox même combat. mais moom lan moo ko daaneel ci biir bëri. ci bëri waaw daa jël ay coup waaw daa jël ay coup. mais moom moo créé action bi. waaw moo tax ma la waxoon naa si interview bi dinaa ko bëgguma combat bi métti la nga même ko quoi waaw damaa bëggoon lii xëy na moom combat bi daa métti rek mu même ko si noonu waaw. si combat dafa métti. bu ñëw may la ko ne la jëlal yokk. waaw bu ñëw may wax waaw maa ngi koy ñaanal jàmm nag maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax di ko nuyu bu baax a baax waaw di ko wax tamit làmb nii la moom
ñaari ut mais kenn am waaw maa ngi koy ñaanal jàmm waaw di ko wax mu defarwaat rek xale la waaw am na ñu nekk si ginnaaw am na ñu ko toppee am na ñu ko topp ñoo xam ne toppoo ko ay làmb ak ay daanu ak daanu waaw mu gën a def li muy def mu gën see def fulla rek waaw xam ne daa am lu nekk si ginnaawam quoi waaw di ko bëggee bu baax di kontaan si moom quoi di ko jégalaat bu baax. lan nga ko gën a ñaax Baba Diakhal tegale 5 défaites wala suma juumul défaite mujj sa diggante ak moom yàgg nga koy wax combat bi sax nekkul woon combat bu la gënal mais combat dëkkandoo la yéen a mën a mayante xaalis. waaw tamit na xam ñu nekk daa am ñu nekk si ginnaawam rek bu dëgg yàlla jàmbaar la nag jàmbaar la quoi waaw jàmbaar la waaw na xam ne daa am ñu nekk si ginnaawam quoi waaw mu gën a jaante da gën a yokk quoi waaw am na ñoo xam ne ko bëgg quoi te bëggeewuñ ko ndax ay làmb yi nii quoi bëggeewuñ ko daanu ak daan waaw boo xoolee rek xam ne ay suba teem dañ kaa bëgg te yàlla tax quoi mu gën a jaante rek waaw di ko wax moom làmb nii la moom kuy bañ a daan moom doo bëri moom defet moom suñu borom moo ko yor waaw xëy na tamit ay tool mu ngi ñaax si nit quoi waaw mais tamit na defatuwaat rek xam ne moom wax dëgg yàlla waaw na mel ne bëriwul premier combat am rek waaw peut être nekkaat si quoi. loolu rafet na nga jóge si sa xel nekk ci kan ndax yaakaar naa ci journée boobu amoon nga fay adversaire. journée bi. kalaaf laa doon bëri wax naa la. waaw yaa ngi wax souvent classe nga doon bëri léegi kan moo ci des. kalaaf la woon kalaaf yi man la woon ak boobu dëkk Medina. boobu dëkk Medina rek laa war ak kooku dëkk Ngor. waaw ak Tafa Mbër. waaw léegi ñaañee daan nañ boole ñaañi daan yi boole ñaañi daan man damaa génn Tafa Mbër génn. Tafa Mbër daan. waaw Kirikou daan. waaw kon ñu boole Kirikou ak Tafa Mbër. waaw ñu boole Siteu bu Ngor ak Ibou Afia. ñaañee moom waaw kalaaf bàyyi noonu nag. mais est-ce que seetlu nga Tafa Mbër dafa ñëwaat ak retour ñëw na dafa bëgg làmb am na ci place da koy war a jël gis nga ba muy bëre gis nga da koo dóor mu daanu. moom Siteu mu Ngor gis nga da ko jàpp néewal ko doole est-ce que yéen ñaar amoo leen différence ci wàllu kattan ba nga tax nga war ko mën a béy. ñoom ñuy bëri dafa yomb de waaw ñoom seen bëre yooyu ñuy bëri noonu nekkul man la daan de waaw seen bëre yooyu ñuy bëri noonu waaw dafa yomb waaw dafa yomb quoi. dafa yomb waaw dafa yomb. mais Tapha Mbeur dafa sëkkatal Siteu bu Ngor dóor ko une deux Siteu bu Ngor daal di bëre ci làng mu taxaw jàppanteeg moom fàq ko mu ñëw imposé ko doole gis nga ko boo wër ko ndox ba la ci jot a xew-xew yi nga ne bëre yooyu dafa yomb. ñoom ñuy bëri dafa yomb waaw ay benn lay bëri kii bu dóoree toog une minute kee dóor waaw man nag bëriwuma loolu de te bëgguma lu yomb quoi. bëggoo lu yomb non non. mais est-ce que wàllu ranos tamit amul sa diggante ak Tapha Mbeur pour war na soo. ay waay bu si egg nga xam ne loolu dara ay ranos ak ay gudd ak gàtt ak yooyu noonu saa yi si biir géew gi kenn du ma sut kenn du ma ëpp kenn du ma def dara waaw si biir géew gi kenn du ma ëpp kenn du ma sut kenn du ma def dara waaw mun naa sol yére la ma la nii mais si biir géew bi ay sofeeku de saa yi léppay tolloo waaw léppay tolloo waaw léppay changé quoi. mais tey bu ma la ne woon Tapha Mbeur a ngi nii téléphone ma jox la ko lan ngay wax. damay wax moom waaw yow mooy daal bu mu tegg rek ay mu ne bu mu duggee gàlle moom bu mu tax mu génnaat gàlle bi waaw dafa yor jabar quoi dama kaa yéen a dépassé rek ay millions moom bu duggee gàlle moom ah waaw bu mu génnaat ba moom gënaaw soxla ma ay millions mais moom ay millions la soxla quoi yow célibataire nga moom waaw ndax borom kër la quoi. ndeysaan mais tey pour ñu gën see def taxaw seetlu yéen ñaar donte nee nga combat la yéen ñaar mais tey bu at bi sifflé woon sa diggante Tapha Mbeur ñi nga bëree sa combat bi ngay bëree wala nga indi beneen stratégie. man ku nekk ku ñu may bëree yow rek waaw moom fu ñu mu indi rek naka fekk quoi su ma dem bëree moom waaw lu mu indi naka fi fekk waaw man ku nekk ak ni may bëree yow rek moom xeex la indi temps yi moom. ah waaw naka fi fekk man du ma tapé de. Kirikou Tapha Mbeur. waaw du ma tapé de waaw. léegi loo koy wax yow pour mu jël avance bi. ah non non du ma ko jël du ma ko neexal du ma ko lëmbalal du ma ko feccal du ma ko defal dara waaw xaalis rek waaw fekkoon bu avance bi ñëwee daf may sédd sax ñu mën a wax mais bu paree këram la koy dugal man sama kër laay dugal waaw kon amul daal lu ma koy neexal waaw man ku ma bañ tey suba di nga bëgg a bëri man de waaw mu tëla moom. ngay bëri ak Ardo Tapha Mbeur Ardo la faraloon. waaw. nga daan Ardo. daan Ardo. jaadu na nga war a mën a bëri ak moom. en parcelle dugg naa fa 2 fois. dugg nga fa 2 fois Ardo kanati la. Boy Cissé. ok sama première victoire parcelle laa xamee. am nga fa 2 victoires. waaw. na parcelle 2 combats 2 victoires puis parcelle. en tout cas loolu mbokk yi bu ko waxee jaadu na Tapha Mbeur dinañ ko jëli mu gën ci addu loolu ñu ngi koy lancer message bépp promoteur boo xamante ne pare na pour loolu ñaari mbëri yaakaar naa du yàq ci ñoom mais ñu ñëw ci tamit Ibou Afia loolu tamit mënut a ñàkk donte Ibou Afia armée moom moo ko daan armée sa mag la jiitu la ci làmb taxaw na tamit sa làmb ñaanal la devant tout le monde bu daanee ki nga xam ne mooy Ibou Afia war na ko mën a daan lan moo tax yow nga jàpp ne Ibou Afia waroo bëri ma. non Ibou Afia moom ngay wax moom saa yi baax na quoi waaw waaw man si ay victoire laa jugee
si ay victoire rëy laa tukkee ay victoire yoo xamante ni ñëpp dañu doon dund si génn. waaw fee tamit ay dynamique de victoire la nekkoon. waaw mais saa yi si defet la jigéen ak saa yi. moo daan Papa Dia seen mag. waaw loolu dara. mu ñëw armée daan ko kon jaadu moom ngeen ñaar ngeen bëre. loolu dara ñeme nga ko. loolu dara ah. loolu dara. loolu dara. waaw man daal Tapha Mbeur ñëw daal ñu bëri waaw. mais nag bu ñu waxantee dëgg Kirikou mënoo bañ ki nga xamante ne mooy Ibou Afia. parce que Ibou Afia yéen ñaar combat taille la combat la boo xam ne différence de ranos beeg poids bi du bari mais jàpp naa ne bu ko promoteur yi bëggee waroo ko dàq yow tamit. bon day daaw doo koy dàq ku bëgg ko dama lay dàq waaw. yaa dama leen jég quoi instant nii. da nga leen a jég. waaw damaa cëppal seen kaw quoi. la ilaha illallah. waaw est-ce que tamit bagaar bi muy def ak tàng gi nekk ci moom ngay moytu. kala. Ibou Afia. waaw si na samay combat. Ibou Afia du ñeexum ñeppe de. si na samay combat moo ko ma mujjee bëri nañ laa mel de. waaw xoolal combat yi. la ilaha illallah. waaw moom su ma juumee bokk na ñaari adversaire. bokk ngeen ñaari adversaire. waaw. kon ku ci nekk yaa ngi doon bàyyi xel sa morom. bokk na ñaari adversaire daan na Ardo ma daan Ardo. te maanaam ñu mu daanee booy ak ni ma daanee baay booy bokkul de. facilement Ardo waxaa daan jàpp ko daan ko facilement waaw. bokkul quoi bëgguma ñu solution ba ba mu yaakaar ni ñoom ba booyee ñoom. mais amateur yi ñoo ko. ah booyee di yaakaar ni mooy loolu. bu Ngor tamit combat la boo xam ne avant ce combat bi promoteur yi bëggoon nañ ko nga jaar ne mu jaar na le donte perte na si Tapha Mbeur mais taxul tamit yow nga tamit romb ko war ngeen mën a bëri yéen ñaar. bu doon moom la waaw. mais kon yow daal sa bët ki Tapha Mbeur rek nga ko teg. waaw moom ñooy bëre force sax loolu ay neexal sax amul ay neexal yi nii amul si waaw moom ñooy bëre force waaw. la ilaha illallah. mais ñoom nañ bëre seen biir ñoom ñaar rek après ko génn fee tamit ma daan Tapha Mbeur mën naa ma bëre ak moom waaw bu ñu jógee si ay victoire sax ñu mën a wax. mais Tapha Mbeur bu la nee demal nga bëre kële ba pare rek. su ma ne moom mooy dogal moom mooy promoteur wala président la waaye yow. waaye du coach du président dara waaye yow dara du coach du président dara waaw moom waaw du coach du président dara waaw maa ngi dégg saa naa benn mu ne moom boo du moom booy moo mën booy. waaw loolu la wax de. waaw daa am fu mu dayagul rek daa am fu mu dayagul rek. daa yegg seegul ci yow. waaw yegg seegul si man. est-ce que jàppul ne ñim daan ñoo la gën a tàng. waaw waaw ni ku nekk moom li nekk sa xel la ngay xalaat waaw mais man xam naa ne moom pour maag moom la si biir géew waaw fu ñu dayee saa waxee damm de. nga damm Tapha Mbeur. waaw booyee maa la mën si biir géew maa la mën lépp si biir géew. xam naa ne bu jotee vidéo bi moom moo def interview pour yow. waa Yëmbal ak waa Poul dinañ doyal sa. ma ne si biir géew gi maa la si mën si lépp ñoom waaw maa la gën a nekk bandi géew foofu maa la gën a nekk bandi géew. en tout cas mi ngi noonu mbokk yi tey dañoo ñëwoon jël si Kirikou muy xale di champion di naanaan dëkk Yëmbal dëkk Poul di def mobilisation bu am solo mais ñu ñëw ci côté mobilisation gars yi ne leen chaque sa combat li ngay déranger ci Poul kenn xamul lu doon secret bi lan la ba boo jugee waa Yëmbal waa Poul àll waa Ñaax Kër Massar Malika yëpp daal di jug daal def. waaw dëgg la fii moom saa yi booy da leen jox luñ moom rek waaw fii moom booy doo leen joxe luñ moom quoi ñu delloo li nga moom yow mais boo leen joxul li nga moom tamit saa yi boo bëree danaa fi ne nguccu waaw ñëpp jàmm ak salaam laa sekkal ñoom ñun ñëpp waaw jàmm ak salaam laa sekkal ñoom moo tax ma ne sa jour ma ne xamaguñ ma may kan waaw li ñu gën di dem di gën di xam ma may kan quoi waaw booy man ak ñoom dañ ko dund quoi waaw ñu ngi gis si làmb yëpp man ak ñoom dañ ko dund man ak ñoom ñoo foondoo ñoo defandoo lépp ñoom mbaaganoo si lépp waaw ñoom mbaaganoo si lépp waaw di leen bëggaat bu baax a baax di kontaan si ñoom quoi waaw di leen wax tamit lii yombul quoi waaw lii yombul quoi waaw bu ma soxlaa saay ñëpp dañuy ñëw bàyyi seen jiite yi bàyyi lu ne ndax man quoi waaw kon man mii aw ma seen fay quoi maanaam fay bi lenn la bu ma jëm leen jël waa artisan ñëw indi leen ko fii waaw ma ne instant yi booy fayagu ma leen dara instant yi ndax mënugu ma leen fay quoi waaw booy man instant yi mënugu ma leen fay waaw mënugu ma leen fay ba sëñ ba mënugu am ndax aw ma seen fay quoi mënu maa wax si ñoom lu bëri quoi billahi. balaa ñuy terminer dafa am benn affiche bu ñu gisoon muy siri tungu ne nag du teew ñuy naataal man woot naa ci waa kër Jeex Jàmm ñu ni ma sa diggante ak Jeex Jàmm dafa taxaw ma woo waa kër Kirikou ñu ni ma noo combat Kirikou ak Jeex Jàmm taxawul te bëgguñu combat boobu yow mi nga xamante ni yaa ngi lay mbi léegi ban leeral la ci def. man wax dëgg yàlla man loolu baa seen naa xamat dégg gu ma ko sax gisu gu ma ko. affiche bi yaa ngi ko doon gis. gisuma ko sax lañ ci bind. gisuma ko sax dégg gu ma ko gis xëy na ñoom dañoo bëgg làmb jooju rek waaw mais du ma ak ñooñu quoi maam àdduna waaw looy def na nga ko xoolaat quoi àdduna looy def na nga ko xoolaat maanaam waaw ko egg doo ko moom looy def na nga ko xoolaat waaw looy def na nga ko xoolaat quoi da nga bëggoon a bëre ak moom ay temps waaw mu yàqoo ci moom waaw tey ñoom ñu bëgg a bëre ak yow kon foofu ngay waxee
mais nag am nañ droit peut-être période boobu ñoom ñu ngi doon bëre ak ay Diop de jàpp nañ ni ñoom ñoo raw loolu moo taxoon. waaw moo tax loolu la Issa ma tamit loolu jàppoon laa jàpp rek man waaw ñoom ñu jàppoon rek laa jàpp quoi. dañ jàppoon nga jàpp. léegi ñu defar affiche boobu ak supporter am yi partagé loolu loo leen di wax. waaw tamit dara loolu xëy na dañoo bëgg làmb yi taxaw rek mais làmb ji war a taxaw xam nañ ko làmb ji war a taxaw gars yi xam nañ ko tamit waaw làmb ji jaadool ku ne xam na ko quoi waaw Issa du ma ak booy yooyu noonu sax Issa ni du ma ak ñooñu quoi waaw Issa du ma ak ñooñu. en tout cas ñu ngi lay jaajëfal Kirikou ñu bàyyi la nga sant gërëm parce que boo nee mbër wax supporter wax staff ak ñi jàpp ci combat bi yëpp ba ci coach yi ba ci ménagères yi ñu bàyyi la nga sant ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ci combat ba ci promoteur bi nga xamante ni moo tëgg sa la. waaw maa ngi sant waa Bun bu baax maa ngi sant waa Bun bu baax di sant waa Yëmbal waa Malika waa Benn Barak waa Mbenn Fass waa Tunal Bun waa Tili Bees ñëpp waa Rie 15 Potou Bala Sarañ Furna Jàmbaar ñëpp teen ba waa Kër Masar tamit ñu ngi bëggee ñëpp waaw waa Kër Masar tamit waaw faam pak ma fi yaa quoi maa ngi bëggee waa Kër Masar yëpp waa ñàgg waa ñàkkrop waa Mamilor waa Jaxaay tamit waa Benn Tali waa Ñaal Tali waa Bisiteri waa Aslem tamit waa sama kër yaay tamit waa ñett baat yëpp maa lañu bëggee bu baax a baax a baax waaw di kontaan si ñëpp képp ku may jàppale waaw man Kirikou maa ngi kontaan si yow bu baax a baax képp koo xam ne yaa ma jàppale si combat bi jàppale nga ma rek waaw man Kirikou maa ngi kontaan si yow ndax waa gaa yëpp si jàpp waaw gaa yi si jàpp soo limee moom dañoo juum mais gaa yëpp jàpp nañ si quoi waaw mafia bi tamit waaw dañoo jaante na wax ko dañoo jaante na man quoi waaw sama gaa yi tiit bak sëñ naa wax ma ñi ma xam dëgg ñi may seetaan dëgg xam ma waaw ñi mosuñoo tiit sax kon ñooñu dëkk ñu fi de waaw dama déwee nag waaw loolu ak ñoo ne koy nekk à l'aise amuñu liñ koy tiital dëgg la moo rek la ñuy taxaw en tout cas kon ñu ngi lay jaajëfal maa ngi kontaan si yow bu baax di bëggee waa Buun yëpp tamit di kontaan sama subateer yëpp képp koo xam ne jàpp na si combat bi maa lay bëggee tamit boo limee tamit da ngay juum képp koo xam ne jàpp nga si combat bi maa lay bëggee bu baax di nuyu suñu waa bu baax a baax bu baax di nuyu dëkkandoo yi sama dëkkandoo yoo xam ñoo nekk fii maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen jégalu bu baax a baax a baax maa leen nuyu bu baax di leen jégalu bu baax dëkkandoo yi waaw ndax sonal naa leen quoi sonal naa leen booy sonal na leen amal na leen ak quoi ñu ngi leen jégalu bu baax a baax di leen baalu waaw di kontaan si yow ci teew bi quoi waaw di kontaan si yow teew bi nga teew fii. ñuy abonné Jàmmaarloo TV avant combat Kirikou open presse après combat yëpp day ñëw taxaw ngir gën a waxtaan ak yow li gën a jëm ci wàllu làmb. non booy nañ si jàpp nañ abonné booy nañ si jàpp nañ abonné nañ partage incha allah rabi yow ba pare envoyé ma leew rek waaw mu dugal ko fépp waaw gars yi jot si quoi waaw maa ngi kontaan waaw maa ngi gën a kontaan baax. jërëjëf Jàmmaarloo TV mi ngi noonu Kirikou di champion di ndaanaan da ko gars yi bàyyi xel ñi mu fi laaj ñëpp ay adversaire am lañ bu bëree mu neex su bàkkoo mu neex moom laay faral di woowee l'enfant chéri de Boune l'homme des grands événements le phénomène de la lutte traditionnelle le penseur Kime Kaw maa ngi koy jaajëfal xale la am yar am teggin ñam daan àndal démb lay ànd ak ren ñi mu àndal daaw la àndal ren ñi mu àndal démb la àndal tey kon dara changé wul ci diggante bi di wax ay supporter ma xaritam yi dañ ko gën a jàpp ndax xale la bëgg na li muy def te mën na ko jërë ngeen ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw